دودي وقلامي لمن سهل يا ما كما سسى الشيطان والجال والهم دودي وقلامي sax bu dafa amee mu defee ne suñu lépp baax na waaw ndax lu fi baax yéen a fii lu fi baax yéen a dëgg la waaw ndax sëñ Mourou Kane ni si dabu ak lu mu mën a am rek moo demal ci sëñ Touba bu demul woon du tane kenn waaw njabootam duñ tane kenn ndax dem nga ci sëñ Touba mooy ni lii lépp moom fa la tibbee indi di bay tibbaate waaw moo tax nag kon Mbàkke man li yëf yi seen yëfa seen yëfa waaw waaw seen yëfa waaw ki yorob si baar bu demee bay dem wartu fàtte borom jaag bi yéen i borom jaag bi nag ngi sant nag bu baax a baax waaw ñii ñëpp nag samay rakk baax nag waaw moom nag daal bëgg a soppi doomi bàjjen ak yooyu man ko damaa yëpp man yëpp moo ci gën a yëpp waaw te moom magam la di yaayam la waaw waaye moom moo ci gën a yëpp de waaw doom bàjjen la ma doon waaw waaw suñu tànk bopp nag tànk bu ñu doxal jàppal na sëñ Moustapha bu ñu ko wax ci tam moo ñu ko waxal bi bi fi dem biig la génn dem rek mu ne ma demoon seen si naa taal waaw nekk naa ni jëmmam ak yow waaw nee ni jëmmam jàppal na daal man ñëwul sama bopp moom laa fi ñëw voilà sa jëmm ak jëmmam ak jëmm sëñ Ibrahima ak jëmm sëñ Jean Mbacke rek ne ma sëñ Mourou Kane dafa waxoon ne daf wax sëñ Jean Mbacke daf leen ko naa alxuraan loolu lan waxam na loolu lan dénk waaw wax sëñ Bass Jean Mbacke mu nga dina alxuraan ndax sëñ Jean Mbacke moom ay waxam te lu deñ alxuraan ay waxam lu deñ sëñ da ko sëñ Thierno Mbacke Galam la waxoon rek sëñ Jean Mbacke sëñ Thierno Mbacke ga daa fekk sëñ Thierno bu dugg ci yoon mu teg tànk bi sëñ Thierno ne ko Mbacke yooyu say wax fu mu ko dégg xam ko sëñ Jean wàccaat oto bi ni ko noo koy xamee damay wax man mu ko waaw mu ko noo koy xamee mu ko Mbacke say wax bu ma tey isib du yow bu ñaawee du yow bu deñee du yow wax ju mat isib du yow say wax waaw bu ñaawee du yow bu deñee du yow loolu sëñ Thierno Mbacke la ko wax sëñ Jean daal di muñ daal dugg ci oto bi dama ko xool waaw te loo xam ne dëgg nag waaw sëñ Thierno moom ay moom ku dégg wax bu baree rek du moom waaw bu ñaawee du moom bu deñee du moom waaw sant ci géej gi يقيني يقين الشاب في سير والهدى ولي قاد ربي بالنبي بسوى الأمان يميني عليها نواد يرزونا ربي القباني jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp Touba Kane TV boobaak léegi ñu ngi fii ci Touba Kane ci biir jumaa yi Touba Kane tombé ak le 21 octobre 2022 julli ba pare ñu ngi fii ak sëriñ bi ñu ànd soxna Kodu mu ngi ci liggéey ba nga xam ne suba ba léegi ñu ngi ci xam naa sëriñ bi taalibe yi suba ak léegi ñu ngi ci biir dëkk bi di ñaan ak di dina laaj kilifa gi sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndaloon di liggéeyam nga xam ne tey ku fi dugg sa xol fees na sa rongoñ tuuru na ci jëf ju rëy ji nga xam ne jëfal nga ko lislaam xam naa nga nuyoo ak mbokk yi daal leen sant gërëm leen ko defee ñu mën ko bàyyi xel ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi fi moom man nag
mënu di wax waaye nag yàlla bu nu talee wax talee jëf rek bu mën ta waxee mën a jëf moo ngi sant nag ñëpp rek moo ngi sant njaboot sëñ Modou Kane ci boppam di sant njabootam ndax li ma ko waxee biig rek ñoom bu ne liggéey bi yombee rek ñoo ko yombal ndax bu ñu ko bëggee a jafeet mu jafe waaye nag yombal nañ ko lool ñu ngi sant njaboot sëñ Modou Kane gépp ak sëñ Mor Roxa Kane gépp di sant nag taalibe sëñ Modou Kane ndax lu fi nekk rek ñoom moom ñun ñii di ñu tudd sëñ Modou yéene la nam ak tàmbali waaye nag jëf ji moom taalibe ko jëf ji ak lu fi ñëw ci teraanga ñoo ko fi indi te kenn ku ne la nga def xeet nga ko yaa nga bëgg a wuti la neen dolli ngir jëm bi sëñ Modou Kane di leen sant nag leen ñaanal yàlla rek loolu ñuy jëf di ko fi indi yàlla na ko yàlla ful delloo ci ñoom lu ñu am yàlla na barkeel waaw lu ñu fa am lu ñu fi indi rek yàlla na ko yàlla delloo si ñoom deful ko ci barke Sëriñ Tuubaa jëf ji it yàlla nañ ko yàlla nangul dafa leen ci aaj yu faju tey ak ëllëg mu ngi sant ñëpp dëkkandoo yi tund bi taalibe yi kër gi dëkk bi ñëpp noo ngi leen di sant dunoo mënta lim waaw te it wax yombunu waaye daal ku fi ñëw sant na sunu xol sedd na guy sunu xel dal na mën naa am sax ab soññeere ci nen sunu pas-pas dafa yokk waaw sunu pas-pas dafa gën a dëgër ndax lii moo nuy wan ne rek lu nu sumb te sumbal ko yàlla ak sëriñ bi it loolu yàlla mën na caa def mën naa yegg waaw jumaa ji moo nu jàngal loolu waaw moo nu jàngal loolu parce que Seydou Fata noo ngi leen sant yéen ñi nga xam ne yéen njabootu Alaaji Moor suñu moo ngi sant ñëpp waaw ndax yéen tam seen doxan dafa rafet ndax lii da ngeen am te ngeen cee bokk am ci cër bi ñu ci am bu leen neexan toog ci seen kër waaw kon kenn du mën leen wax dara de kenn du wax dara waaye nag da ngeen takk seen digg ànd koog taalibe yi ni ñu ko àndeek taalibe yi gën na ci mën na ci fopp sax booy wax waaw li ciy baax lépp yéen a koy xalaat yéen a koy wax yéen a koy def waaw man daanaka damay toog fii rek daanaka sama xalaat sax du ci bari waaw su ma waxee suñ ma laajee man leen dem nañ ci sëñ Fata ba dem sëñ Mor ba dem sëñ Daan ba dem sëñ waaw te bu ñu demee ci ñoom bu ñu dikkee léppay jub moo tax daanaka man sonnatuma woon waaw amatuma ci sonn lu ñu xalaat ñoom ba ne nan def lii bu ñu ko defee daan bu ma ci wax dara ndax dama xam ne léppay jub rek moo tax sant naa leen bu baax ñaan yàlla guddal seen fan la Alaaji mu du yéene man yàlla naa ko ànd ak nga mottali barke sëñ ta ban def suñu yéene bopp nu itam waaw ci barke yéen ci yàlla moo xam ne kon daal sant na ko xosee nag jërëjëf كن وهلا